Maalik Maodo mooy baayu Dabaax Si Maalik bi ñuy jooy te noppee gunu ku sopp Seydil Haaji Maalik Si defal ni sa loxo nu màggal koo xam ni ki taamuhu sharaabuhu maskanuhu nañ ko waxoon xaraam anna yustajaabu lahu waaw koo xam ne ki maskan ba sa dëkkuwaay bi nga dëkk wóor la ne la nga ko fàggoo dara jaaru ci yoon dépense bi nga dépense woo tey dara jaaru ci yoon ah mbub mi nga sol dara jaaru ci yoon waaw yow nga naan allahumma allahumma fan la la yàlla yow yàlla du yekk ci ndab lu ci ni mukk moo tax nit ki dafay liggéey dafay daar dooleem dafay ñaq Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz nee na Cheikh Al Hadj Malick da daan laaye biir ci mboolem ku mu nekkal di la wax nga def nga bay wala nga defi commerce wala bokk yeneen métiers yi bari na nee na benn bis moom Cheikh Al Hadj Malick dafa toog kenn ci taalibe yi xool ko ba si yàgg mu yërëm ko ndax gis na ni kattanu Cheikh Al Hadj Malick mu ngi wàññiku mu ne ko muy daal mu dem ci moom ñaan ko pour mu bàyyi njàngale mi te toog mu ne ko fu may li may lekk kon fu ma koy jëlee njàng mooy sama métier njàngale mooy sama métier bàyyi leen ma jàngale lu ma ci am nga xam ne sama ñàkk la waaye toog fii ñu naan ma si di ma jox ay addiya te ay di xaw ma fu mu jógee Malick di dugg ci loolu mu ne ko boo demee ba nga xam ne nag taxaw nga ci kanamu yàlla te aw nga benn xujja boo xam ne bii xujja ñaar rek la xujja buy dal ci bu ànd ak yow ak buy dal ci sa kaw xujjatul laka aw alayk kon nag nañu liggéey métier dafa baax ci jullit métier dafa baax ci jullit jullit du xeeb métier lu dul ba métier ba xaraam bàyyi ngi fi benn bis dafa gis ni dama koy toppatoo lu bari moom sëñ Abdou maa ngi ànd ak Ousmane Gueye mu ne ma sëñ ma ne ko mu ne ma comme que yow déggoo nga ak borom jur yi te nga wut jur lu ma soxlaate jënd ko ci yow bu ko defee mu nekk sa bénéfice nga am looy dunde daal di may woo ni gaañu nañ ko may keroog dama mujj di ree mu may mu jëndi xaalis di ma ko bokkal ni ma ree mu ne ma lan la mu ne ma ree mu ne ma sutura dafa baax waaye boo demee nga wut ci ñaari xar commencé ko lu may jëndati ci ndawal jënde ko ci yow kii kañ wane na liggéey ak yu bare bari yoo xam ne mu ngi xew sëñ Abdou 1948 la jënd benn oto passager boo xam ne fii la nekkoon ci Dakar ba 52 mu ngi liggéey ci oto boobu ak affaire commerce yu mu daan def nee naa la maag Ousmane Gueye ba tey defal nañ ko commerce boo xam ne bi 3 millions la 300 000 maag Ousmane Gueye bii keroog biñ ko andilee di ko jox talaata àllarba alxamis mu dem hôpital dimanche mu faatu bi ma ñëwee maag Ousmane di ñëw def ni ma waa Tiwaawan de xiif nañu booba yëg na ni xëy na am na lu ma koy indil ci li ma doon ji liggéeyloo biñ ko indee teg ko mu jël 1,5 million ba jox ma ni ma yóbbu ko Tiwaawan boo ñëwee boo demee Jolof ba ñëw fekk ma mën a def liste bi ci des mais keroog bi may ñëw jógee Jolof àllarba dama fanaan Tiwaawan xëy alxamis ma ñëw yàlla dogal li muy dogal kon nit dafa war a liggéey Abdoulaye Mbaye liggéeyal na ko góor gi fu mu fekkoon baayam yem fa tàmbalee na fa mu jëm kanam jag saaw dafa daan liggéey bi mu nekkee ak magam Serigne Mouhamadul Mansour radiyallahu taala anhu daf ko joxoon kër Isxaaqa ni ko demal di fa liggéeyi. ngeen baal ba xaq ñoom dañuy jël sànq ba léegi référence bi muy Cheikh Al Hadj Malick da doon dox di dox ñu ne ko Serigne bi fële mu ne leen déedéet ñu bëgg koo wan fi mu toog di jëw ba tamis allahu akbar asalaamaaleykum toog di jëw ba gee ba kañ jaay rajo baax na kañ sëñ Babacar nee na xanaa kon jaay rajo baax na tubaarakallaa nit dafay liggéey ah mbaa télé yooyu yëpp baax na waaw yëpp baax na yëpp ci la bokk sëñ bi góor gi daan def léeg-léeg mu génn ci buntu jàkk ji fekk gaa ñi toog kenn ku nekk mu woo la jox la 30 000 wala 25 000 francs demal jëndi ay tàngal ak sondeel ngeen teg ko ci buntu jàkk ji di ko jaay kenn ku nekk mën ci am dërëm def na ko ba tàyyi ci Tiwaawan wane ni rek nit ki dafa war a lekk lu lew ci la bokk kulu mimma fil ardi xalaalan
yaa ayyuha rusulu kulu min tayibaati yaa ayyuha alladina kulu min tayibaati boo ko toppee alquran dafa digal nit ki muy liggéey nit dafay liggéey jël almet di ko jaay du gàcce bale mbalit di jaay du gàcce di nga ci am yàlla di nga ci am tapoos waaye ñun rus nañu taxaw ci mbedd ñu naan la ci kat doomu sëriñ bi la wala nangam mu ngay bale loolu suñu si rus lo yalwaane loo kenn doo talal la kenn loxo waaye jullit yi ñoo ëpp ci réew mi moo tax réew mi gën a dellu ginnaaw ndax ñëpp a tayal defa ni rek bi ko sëriñ Mansour joxe kër Isxaaqa dafa daan dem di liggéeyi di bay dem na kër Baasit fii ci Ndakaaru Castor ji sëriñ Abdou amoon na fi tool guy Senghor fu mu nekkoon amoon na fa tool Faas amoon na fa tool bopp amoon mbam bi lool amoon na fa tool 1949 ci la sose Bil mu nga ca wetu Gosaas 1951 sëriñ Abdou bay na ba ñu tappal ko fi médaille ndax moo ëppoon lu mu bay ci réew mi waaw amoon na ci suma yi ñoo xam ne génne woon nañ ko 54 sëñ Abdou orienté na nit ñi ba tàyyi ci liggéey wax na ba tàyyi ci wàllu liggéey wàllu gu nekk laajal na leen biir pour ñu liggéey wax na ko waa Zawiya ba ca Tiwaawan defal na leen lu nekk waaye dara mënu caa juddoo daan na wax ni liggéey tedd nga la teraanga la ci la xelu nit ki di gan di tuy yàlla defal tawfiq bu ko defee ñu jox sëñ Mor mu ñaan waaye buñ fi jógee daal nañ jaamu ji yàlla jàpp dem julli ji toppatoo sunu alxaaji Abdul Aziz ci liggéey la mas di dëkk bi mu jógee foofu ci bi ñu jógee ci loolu rek pour gàttal wax ji Cheikh alxaaji Abdul Aziz këru kilifa gu nekk ci réew mi sëñ Abdul Aziz nee na la salaamaaleykum loolu yëpp xër ci nit ñi jullit yi nekk benn jullit yi nekk benn taxaw ci mabda principe bi nga xam ni moo di principe bu innamal muminuuna ixwatun jullit yëpp ay bokk lañu ndax Sénégal jullit a ngi fii ah Sénégal jullit nekku fi de da ngeen ko yaakaar bu ngeen seenee nit di ñëw da ngeen naan kii de tijaan la dootu leen wax kii jullit la kii de murit la dootu leen wax kii jullit la kii de xaadir la dootu leen wax jullit la kii de laayeen la kon lu fi yàlla am lu fi yàlla am jàkkay jàngi conférence yi yii yëpp doo ci déggatu jullit gàmmu tijaan yi gàmmu murit yi nangam mais gàmmu Seydina Muhammad kenn déggatu ko gàmmu jàkkay yàlla kenn déggatu ko yëpp askanale lañ ko nit ñi dañuy wax ni Sénégal man damay wax ni bu doon 95% yi ñuy wax ni man damay def 99,99% yëpp sont des miim nun lif gu dog faa xafara waaw miim lif gu dog miim nuun lif gu dog faa xafara miim nuun lif gu dog faa xafara bu ko defee kon dox na ba tey yi pour wéyal ci nit ñi wan leen ni du sama kaddu mais kaddu yàlla la ñu war a wéyal wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu wan leen ni al muslimu axul muslim ahabba am kari jullit ay mbokkam bu bëggee bu bañee mu wax ni juróom-ñaar a ngi nii moom Seydina Muhammad bu ëllëgee yàlla moo leen di dugal ca keppaar bis ba nga xam ni benn keppaar amul lu dul keppaaru yàlla mu wane ci ñaari nit ñoo xam daje nañu ci yàlla tàqali ko te yàlla tax man da ngeen may baal sëñ Babacar léeg-léeg damay wax ni nit ñi sax julli defatuñu ko
ndax boo nekkee ci biir julli dem ba toll ci assalaamu alayka assalaa lu muy firi ayuha nabiu wa rahmatullahi wa barakaatuhu assalaamu alay wa ala ibadillahi nga génn di xuloo nga génn di wut noonu nga génn di jàppante ba ngay génn ci julli ga ñu ne la génneel duggal ci àdduna ci wàllu min jaanibi salaami nga ni assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaamu alal jamaati bi ma nekkal alal fardi jëmm ji alal jawaarixi alal aalami alal usrati alal mujtamaai te mënu la am te julli ñu ngi koy def suba ngoon tisbaar takkusaan timis gee te jàmm jooju mënut am ci sunu biir kon ndax julli la te ñu ngi daje toujours ci jàkka ji te yonent bi dafa wax ni juróom-ñaar a ngi nii ñoo xam ni ëllëg yàlla dana leen dugal ci keppaaram ñaar ñu daje soppante te yàlla tax daje te yàlla tax tàqali ko te yàlla tax ñiy daje ci jàkka ji di gën di rayante moom nag dox na ci loolu ba tey fu nekk dem na pexem bu nekk def na dem na sax ba dafa mel ni sëñ Abdou dootul nit ngir bëgg rek nit ñi nekk benn dellu ci alquran delloo nit ñi ci alquran te lépp mu di ko def nag te yàlla doo nga tax dem kër sëriñ si fu nekk mu dugg fa usaru diine yooyu yëpp sëriñ Abdou dugg na fa fenn fu nekk rek mu ne la naam lislaam nga naan ko naam damay xaar ba ca kanam noonu lañ koy fayee bu ne naam lislaam ñu ne naan ko naam ba ca kanam alaxtilaafi turuqi nag li turuq yi di wuute yëpp kenn ku nekk wàcc na fekk la ci sa buntu nekk pour diina ji nekk benn mais tey Sénégal bu doon 95% ñooy jullit Sénégal a gën a réew yi res ci réew yi léegi sëñ Abdou dem na ak 49 booba jamonoy listimaar la colonial yi ñoo fi nekkoon mu nekk mbégte lool ci l'islam ak jullit yi rawatina ci Sénégal ak Afrique ñu tànn ko mu nekk njiital délégation bi doon dem ci ñoom mu nga ca ànd ak borom daraja yu mag góor gi Cheikh Ibrahima Diop bu Ndakaaru ci la bokkoon Alxaaji Lamin Gueye ci la bokkoon ak ñu bari ci mag ñi fa tabarakallahu dem nañu ànd ak moom dem Màkk waaye nekkul mission ci biir bato bi sax daf ko doon def di wan nit ñi nañuy aje place bu ci nekk luñ fay def sopp maam Abdul Aziz maam Abdou dal yonent bi yaa ko sol tariixa cheikh bi yaa ko safal sunu Sénégal bi yaa ko kal ne kon mu suux ñépp ko xam keroog bi ni waa sënd ci jullit jumaa xol yépp tiitoo